يا ربنا حبلي بحق الكوثري يمنى الخيات وجور كسري رجونا إلى نرفع لجنات كوثر شريف كريم عند توبا وكوثر ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziar yéen suñu mbokk taalibe yi suñu mbokk internet yi ñuy topp à travers plateforme yi nga xamante ne nii Kawsara Fall info am na ko ñu ngi leen di safoo te di leen tiitaroo bu baax di bég lool ci ànd gi ngeen ñuy ànd ak safoo gi ngeen ñu safoo ak topp gi ngeen ñuy topp saa su ne tey nag ñi ngi waat fii ci Soura nga xamante ne nii tey mooy ñetteelu fan ci weeru safar di ñetteelu fan ci li nga xamante ne nii mooy mbaleb Touba waa Kawsara Fall gépp ak mboolem Baye Fall yi mboolem buntu kër Seera Fall yëpp ñi ngi fii ci kanam tuuti nag dinañ ànd ak ki nga xamante ne nii mooy suñu jëw kon nag ñu daal di dem dégtal leen ki nga xamante ne nii mooy Serigne Dame Soda di porte parole bu xalif général des Baye Fall ñu dégtal leen kàddu yi muy yëkkati jëm ci mbale bi yaa ngeen jëf bismillahi rahmaani rahim alhamdulilahi rabbil alamin asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ñu ngi nuyu mbokk taalibe yëpp ñu ñuy teewlu di jottali ay cant ak i ngërëm yu bàyyi ko Serigne Amdi Fall jëwriñu maam Seera Fall ji mu jëm ci njabootu Seera Fall gépp nga xam ne ñoo taxawu liggéey bi nga xam ne ndigal la lu jógee kër Sëñ Touba ñëw kër maam Cheikh Ibrahima Fall nañu ko baaxoo rek at mu jot seen jëf ne gàcceel jëfi daaw ja noonu nii la demee ren tey jii wër nañ ba ak si waxtu wi ñu toll tey di ñetti fan ñu ngi wër dëkk bi waaye gisuñu fenn foo xam ne fii fu mbalit fu ab liggéey dese la kon mu mel ne liggéey bi gën nañ koo jekku lépp si tawfeex gi nu sëriñ bi defal nuy soññiwaat bokk taalibe yëpp nag ne suba la ñuy xëy incha allah bàqe ya ngir sellal ko ba mu sell ñu toog nag déglu ndigal su ko defee ndigal lu nu sëriñ bi jox rek ñu jàppat sa loolee waaye daal sëriñ baa ngi sant ñëpp nag di sant njabootu boppam gi mooy rakki boppam yi di sant taalibe yi di sant ñëpp si taxawaay ji nu am si ndigali Seera Fall yi di wax ni nanu gën a sàmmante ak worma yi ni ko sëriñ bi bëggee nu fàttalente suñu biir fàttali ñii ñëw ak ñi si dëkk bi nu sàmmante ak worma yi nga xam ne moom la sëñ Muntaxa bëgg nu taxaw ko si dëkkam bu teel sell bii di Touba ñuy ñaan yàlla nañ ko teewee na ngeen déwén sama borom defal nu tawfeex di ñaanal sëriñ Amdi Khady Fall yàlla na sama borom yàggal ko fi te wéral ko xam yitte ji mu am si sëñ Touba ak Seera Fall si liggéey bii ak taxaw bii mu taxaw magam ju baax ji di sëriñ Amdi Fall mu sëñ Modou Mbenda loolu murit yëpp xam nañ ko yëg nañ ko mi ngi ñaanal sëriñ bi fu nu toll di ko digle waaye sëriñ baa mi ngi koy ñaanal yàlla guddal aw fanam te wéral ay cëram di ko ñaanal njabootam gépp nag ay rakkam ak doomam ak taalibe yëpp di ñaan liggéey bii yàlla nañ ko taxawaat na gën a déwén ñun ñëpp nu fekk ko te tal ko barkeb sëñ Tuubaa dooley maam Cheikh Ibrahima Fall asalaamaaleykum wa rahmatullah محمد رسول الله mooy
Mam lambu fam bayi man sebal alhamdulillah sirifona ay dara nabi kore mutahe sirifona asan fal nabi kore mutahe Mada taborom ay sirifo alal val sirifo alal val sirifo alal val dana waxna bayu mam la ko fal dana waxna elen ma wo ci ko jar ndax man sirifo ma way wo muy jëlama ay sirifo alal val sirifo alal val bayu lo ma fay Bayi Ami mo kay faal sirifo faal asan faal sirifo faal sirifo faal sirifo alal faal sirifo faal bayi mam lamb faal sirifo faal dana wax na sirifo Cheikh Sirif Assane Fall amoo morom ci soodaan te doo am morom ci biir daan Sirifo Assane Fall Sirifo Assane Fall. Salaamaaleykum salaamaaleykum. ñun ñëpp ñu jox ak des Cheikh Assane Fall. mag nga Sirifo Assane Fall ak Sirifo Assane Fall Sirifo Assane Fall Sirifo Assane Fall daa liggéeyal maam Cheikh Ibra Fall ba mu gërëm ko moo tax mu jox ko ndigal mu dem sañ ci Kawsara Sirifo Assane Fall daa liggéeyal Cheikh Moustapha Fall mooy magam ja liggéeyal Cheikh Mor Talla Fall liggéeyal Cheikh Mor Talla Fall moo tax mu am sañ-sañ Sirifo Assane Fall Sirifo Assane Fall amitu ilay malikum Kawsara وينزلنا فيها تمر بسار كوثرة أنا صبي سيري وزن من يبدي ما قال بايو مبلغ بفرم سواجا برم سرسرنا Sirifo Assane Fall برم سرسرنا Sirifo Assane Fall برم جوخن بوتن ما فال Sirifo Assane Fall Sirifo Assane Fall Sikibra neena woon doon jëma jëm dimbali naa ko ba mu des Cheikh Sirif Assane Fall ndax daa indaale dooley boppam Sikibra Fall neena woon si Njaara Mbay mu ni ko Fall mu ni ko man Ibra Fall de wàcc na ndax am naa ñett am naa buur fari te mooy Cheikh Moustapha Fall su ma ñëwul woon jamono Cheikh Bamba ñëwul jamono Muudu Moustapha muy ate jooje jamono Yaaram Mbay mu ni ko Fall mu ni ko am naa am Sëñ Bamba mu mat sëkk ëppul yeesul te mooy Cheikh Mor Talla Fall Yaaram Mbay mu ni ko Fall mu jël loxo bu tedd ba Fall maam Seera Fall teg ca dënam ba naan ko yaaram Sirifo Fall moom mana Sirifo Fall moom mana Sirifo Fall moom mana Cheikh Sirif Assane Fall Sirifo mana la ilaha illallah